أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bokki ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di leen baalu àq di dellu si waat ci sunu daara di nekkoon ci qasida sunu maam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa ammana bi nafaxatihi wa barakatihi ila yawmi ddin bi mu doon wax ci toolu Madina Bulel. mu waxoon ni nag bu dee yàlla yéene lay fay, moom li mu yéene ci tool bi mooy liggéey. mu ne nag te liggéey ci jaamu yàlla la bokk, xeet la tamit ci zikar ci làmmiñ ak zikar ci xalaat. bëgg ci ku ko fay, bëgg ci ku ko sant, bëgg ci ku ko ci nettali. mu woo nag ñëpp ci liggéey, ndax liggéey wàllu góor la. mu ne nag loolu du kullëre la, amaanatun adaauha saada. liggéey de wëllëre la goo xam ni ku ko joxe texe. wa dimmatun ifaauha ibaada. wëllëre la tamit boo xam ni ku ko matal def jaamu yàlla. inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaat ak yuufuuna bin nadr. loolu tax mu ne amaanatun kóllëre la goo xam ni adaauha joxe ko saadatun texe la. wa dimmatun wëllëre la woo xam ni ifaauha matal ko ibaada jaamu yàlla la. mu ne wassa dénk na bi daaka ci kóllëre googu wala wëllëre woowu di liggéey Qutbuna Tijaani, sunu sang ba Abul Abbaasi Ahmad Tijaani. rox yaa miskin taallami sunaa, demal jàngi mécc. Cheikh daf ni taalibi ba aca demal jàngi mécc. wa xibbuhu malikun arrabbaani, ak soppeem ba Seydi El Hadji Malick nga xam ni nitu yàlla la. moom it dénkaan na liggéey. ca waxam ju rëy jën yi su amoon lu may réccu mooy li ma jàngul mécc. ñu góor day am mécc. donc kon muy kóllëre goo xam ni yoneen Cheikh santaane na ko, Seydi El Hadji Malick santaane na ko. wa kaana ya'muru biha min ba'du Abul Habib al Andariyu al fardu. wa kaana nekkoon na ya'muru di digle biha ci liggéey kóllëre googu min ba'du ci ginnaaw yu Cheikh ak Seydi El Hadji Malick Abul Habibi bàyyi Serigne Habib Sy, te mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu al Andariyu kay aji raar. al Andariyu kay aji niiw ci ay jëfam ak i waxam. al fardu kay aji jafe. al Andari mooy koo xam ni yi muy wax boo ko déggaatee rek dangaa ñëwaat ci moom. ni muy jëfee boo ko gisaatee rek dangaa ñëw ci moom. moo tax kenn la woon ci jamono. mu ne moom sëñ Babacar Sy nga xam ni mooy bàyyi Serigne Habib Sy daan na dénkaane tamit liggéey, ndax ci juróomam yooyu seeni métier ci la bokk. mu ne nag lidaa daawtukum ilayha ixwati bi jaahihim min duuni ayni satwati. lidaa looloo tax nag daawtukum ma woo leen ilayha jëme leen ci kóllëre googu di liggéey ixwati yéen samay mbokk bi jaahihim ci seen daraja ñoom ñooñu ma tudd. min duuni ayni satwati ci lu dul bëtu noteel nag. forcé wu ma kenn, imposé wu ma kenn, jaayu ma kenn doole. waaye comme Cheikh santaane na ko, Seydi El Hadji Malick santaane na ko, sëñ Babacar Sy daan na ko digle, kon looloo tax ma woo leen ci yéen ñi nga xam ne samay mbokki taalibe ngeen.
liqaaukum biha maa alwufuudi maana min arruqiyi wassuudi. liqaaukum seeni daje biha ca toolu Medina siba maa alwufuudi ànd ak délégation ya maanan xeet la maanaa la min arruqiyi ci yéeg wassuudi ak kawe. daje gi ngeen fay dajeeg seeni mbokki pas-pas xeet la ci wane ni yéen a ngi yéeg ay daraja te yéen a ngi kawe ci ay maqaama. waaw di fay daje ak seeni mbokki pas-pas day wane ni seeni darajaa ngi yokku, seeni maqaamaa ngi gën a kawe. li annana abnaau xayri nahshali la naddaci li xayrihi fi lmaaqili. li annana ndax ñun abnaau xayri nahshali doomi mag mu baax lañu. ñun sunu maam ci pas-pas mooy góor gu baax ga Seydil Haaji Malik. la naddaci duñu askanoo li xayrihi ci kudul moom fil maaqali ci wéeruwaay. bu dee wéeruwaay rek ci góor gu baax ga rek la ñuy wéeru muy Seydil Haaji Malik Si radiyallahu anhu. kon foog naa mën nañu yem foofu, mu woo ñëpp rek ci ñu liggéey te def ko muy matal kóllëre goo nga xam ne Cheikh santaal na ko, Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Seydil Haaji Malik santaani na ko, sëñ Babacar Si daan na ko digle. mu woo ci nag mbokki taalibe yëpp, waaye nag forcé wu ci kenn, ndax xam na ni di ñëw di fa tuur seen ñaq day yéegee seen daraja, di kaweel seeni maqaama. waaye nag nañu xam ne ñun ci pas-pas ci kenn rek lañ mën a bootu, muy ci mag mu baax moom ñuy wax Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. ñuy jégalu ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.